assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. inna lillahi ma axada wa lahu ma a'taa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. mbokk yi ñi ngi fas yéene yëkkati suñuy kàddu ci xew-xewu tiis wi nga xam ne wàcc na ci kaw Sénégal, kaw Afrique, kaw àdduna wërngal kàpp. ñu yëgandoo ko ci dimanche bi le 14 mars 2021 muy ki nga xam ne nekkoon na artiste compositeur di Thione Ballago Seck wuy ji boroomam à l'âge de 66 ans yemook turu yàlla wii di Allah. ñiy gëstu valeur numérique gu yenn turu yàlla yeeg yeneen baat yi tabaarakallahu ñoo ma gën a xam loolu. mu mel ne xew-xew yi nag bu ma saana am dañuy yëkkati ay kàddu yoo xam ne liñ ci jublu rek mooy jébbal ay njaal ak jibal ay seede, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jàngaloon nañu udkuru maxaasina mawtaakum. su ngeen di dundandoog nit ci kaw suuf ba mu jiitu ji wuy ji boroomam, yéen ñi fi desandi la ngeen ko xamaloon tamuy lu baax bu leen ko nëbbu na ngeen ko seede. sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha am na xadis bum ñu nettali bu koy gën a confirmer di ko gën a feddalee ka dëggal, muy dane kii di Abu Salama keroog ba mu tollee ci sukuraat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teewoon na ca këram ga di ko toppatoo ka taxawu ba ni ak ruuxam doge. ba ruux ga dogee ca la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ab gis al toppeb ruux la. mu ne ab gis al toppeb ruux la, maanaa nit ki daal saa yu ak ruuxam dogee rek booba lay noppee gis. ndeysaan keroog nag mbokki Abu Salama ya waa këram ya amoon nañ tiis lool di jooy, waaye ca seen jooy ya yonente ba toftal na ca kàddu yu am solo, muy lam waxoon ne laa tad'u ala anfusikum illa bi xayr fa inna al malaikata yu'minuuna ala ma taquluun. nee na dëgg la am ngeen tiis nag, waaye tiis wi li muy tar-tar na ngeen fexe ba sago gunge ko. tiis wi li muy tar-tar na ngeen fexe ba sago gunge ko, ngeen am maîtrise ba tiis wi yam ci xol yi waaye bu mu feeñ ci làmmiñ yi. bu leen tudd mukk kàdduy saalit, ndax de nit ki saa yu amee mbokk mu génn àdduna yàlla subhaanahu wa taala day yebal malaaka yi ci njabooti kooku génn àdduna ñuy déglu nag li ñuy wax. luñ mën a wax rek malaaka yi dañuy mel ne ku déggug ñaan daal di cay toftal amiin amiin. su dee kàddu gu baax la tombeek amiin ja lu baax loola day dal. su dee kàddu safaan la tombeek amiinu malaaka yi safaan boobu day dal. te wax dëgg yàlla aji dem ji yërmande ak njéggal rek lañ ko yéene, waaye kenn yéenewu ko safaan. moo tax nag kenn ku ne am na yu baax yuñ mën a jànge ci moom. Thione Seck nag wax dëgg yàlla amoon na dimension ak facette yu bari. bu ñu jëlee dimension culturelle, wax dëgg yàlla nekkoon na porteur de voix, nekkoon na vecteur de message utile, ndax lan texte ya nga xam ne moom la daan jëfandikoo texte yu riche la. moo tax léeg-léeg ñu tuddee ko philosophe, léeg-léeg ñu tuddee ko parolier, léeg-léeg sax ñu tuddee ko chanteur poète. loolu yépp day wane daawul fowe li nga xam ne mooy aar bi mu doon yëngu. waaye itam amoon na benn empreinte boo xam ne empreinte personnelle la woon ci Thione Seck. muy lan? muy aspect mystique yi nga xam ne moo daan feeñ ci ay wayam. ndax yomb na muy way ba si yàgg rek dugal loo xam ne benn texte sacré lay doon, soit mu tibbee ko ci alquran wala sax mu jël benn extrait wala benn partie ci mbindum mag ñi mu dugal ko ci biir ay wayam. yépp rek jublu woon ci di conscientiser ñi nga xam ne ñooy askan wi. waaye man dey xëy na dunduma ak moom liñ naan côtoyé wuuma ko, waaye maa ngi ko xamoon ci média yi.
waaye nag li ma gën a marqué ci moom maa ngi ko taataan ci ay fanam yu mujj rawatina comme ñun dañu am passion ci wàllu média avec nos maigres moyens ñu am suñu chaîne YouTube di ko jéem a doxal moom itam wax dëgg yàlla mu amoon chaîne YouTube te booy yëngu ci benn domaine ku cay yëngu ku ne rek da nga koy bàyyi xel xool li nga mën a dollikoo ci moom waaye bu ñu daan bàyyi xel chaîne YouTube boobu mu ubbi woon tuddee ko Balago TV dafay mel na mi ngi doon waajal ak demam ndax boo xoolee am na émission yu bëree bëri yoo xam ne mi ngi ko consacré ci gestion wu SODAV boo xoolee ci wàllu droit d'auteur yeeg yooyu waaye ci biir waxam da ngay dégg dafay faral di wax ne combat bi ñuy mëne du suñu combat waaye combat la boo xam ne liñ ci jublu rek mooy mën a sauver avenir u jeune artistes yi mais bu dee ñun la am nañ li ñu war a am ci àdduna yépp kooka nag kon ku doon bàyyi xel yeneen génération yi la wax dëgg yàlla demoon na sax ba doon wax ne Balago TV des na tuuti du ngeen ñu ci gisati ñeneen la ñuy jox ñu continuer di doxal mu mel ne kon mi ngi doon waajal beneen transition mi ngi doon préparer itam relève bi nga xam ne ñoo ko war a wuutu ci ay projet am waaye nag panafricaniste dëgg la woon dëgg la woon ndaxte album bi nga xam ne moo nekkoon projet nga xam ne eggugul woon nga xam ne mi ngi waroon a tudd CEDEAO en cœur da ngay gis ne wax dëgg yàlla dafa bëggoon a dajale mbooleem artistes yi nga xam ne ñoo nekk Afrique kenn ku ne rek ñëw bay ci waaram kenn ku ne ñëw wayandoo ak moom mu nekk album boo xam ne day ëpp ay téeméeri titre loola nag wax dëgg yàlla ko amoon vision bu sori la waaye itam ko amoon yëg-yëg ci continent bi nga xam ne mooy continent Afrique nga xam ne daal da doon prôner unité africaine loolu moom wax dëgg yàlla projet bu tol noonu beneen bi itam mooy wax dëgg yàlla patriote la bu kenn werantewul indil nag Sénégal ay titre yu bëree bëri bokk na ci rek lañ mën a tudd mooy disque d'or ñu bëree bëri nag dañu teg ne moom benn disque d'or rek la amoon déedéet waaye amoon na ñett léeg-léeg sax buñ ko xoolee ba ca xool ñeent lay doon ndax benn bi dafa nekkoon double disque d'or waaye biñ gënoon a ràññee nag mooy bi nga xam ne moom la ko famille Jackson joxoon muy famille boobu nga xam ne ñooy famille bi Michael Jackson bokkoon ak ku mel ne Janet Jackson kon loola itam wax dëgg yàlla mooy wane ni mi ngi doon bay waaram ci wàllu aar bi dëgg la nag concurrence daana am ci digganteem ak moroomu artistes yi loolu itam mënut a ñàkk ndax diversité la ñu wax diversité nag moom tekkiwul divergence waaw concurrence bi daal da doon nekk concurrence saine rivalité bi itam da doon nekk rivalité intelligente ndax boo xoolee léeg-léeg nga ne Thione de déggoowut ak artiste tel wala tel fekk sax ku xamul yaa xamul rek am na nu muy demee mook artiste boobu nga yaakaar ne déggoowuñ ña ngay ndaje moo xam ne ndaje privé lay doon yow mi xamul doo xam réeroowuñ dara waaye nag xëy na moom lenn la amoon na humilité amoon na franc parler aussi nag waaw amoon na itam sens d'humour yooyu yëpp mi ngi woon ci Thione Seck franc parler mooy moom dëgg goo xam ne yëg na ne lii moom dara mënu koo dindi day am audace wax ko lépp lu mu sentir ci yow wala mu bëgg la kaa wax itam dala koy wax franchement moom du ci nëbbu dara bu ko defee su ko waxee nag pare na ca ngeen continuer waat di àndaat ci jàmm dëggu googu nag ñu bëri moom lañ doon firee na neen jàpp ne xëy na dafa féewaloo ak beneen artiste wala dafa yéenewul artiste bi wala laa déedéet fekk sénégalais moo tàmm nës-nësal ak maslaa ba nga xam ne soo ko waxee dëgg rek day jàpp ne danga koo bañ wala yu mel noonu waaye itam comme li ma waxoon ne woon naa ko amoon humilité la ndax wax dëgg yàlla bu ngeen duggee Balago TV di ngeen ko seetlu da doon dalal ci ay émission ku mel ne ay Ouzin Keita ku mel ni Pawlish Mbaye nga xam ne ñoo ñëpp ay moroomi doomam lañu doon ci doomam yi nga xam ne sax mën naa am duñu doon taaw yeeg ñi gën a mag te da daan am sens d'humour bu nga xam ne da leen doon aborder di joindre l'utile à l'agréable di leen waxtaan loo fexe ba ñuy génne xam-xam mu leen di nag corriger
waaye nag bu leen di corriger da koy def ak yërmande dina fexe ba corriger leen te du heurter seeni conscience du leen offenser loolu itam wax dëgg yàlla nit ku am sagesse rek moo mën a def loolu nit ku am itam pédagogie ak savoir vivre moo mënoon def loolu waaye ku amoon personnalité la ndax wax dëgg yàlla da daan sañse yoo xam ne yu yiw lay doon ca nam doon solo bu dee yére olof la maanaam bu dee dafa jël suñu yére yi nga xam ne habit traditionnel lay doon da koy solin bu jekk te yiw bu dee yére tubaab la da ngay gis itam day sol costume bu jekk te yiw waaye itam da nga daan gis da doon defar boppam ba mu jekk mu peñe ko bokkutoon ci ñooñu nga xam ne dañ doon watu yenn wat yoo xam ne mën naa am day yàq jikko wala ku ko ci roy ku nekk da ngay wàcc sab ànd dégg nga beneen bi itam mooy da nga daan gis ne bu daan way daawut bari ay yëngatu ak i jal-jal kuy teey lay doon ku dal la daan doon ca nam daan taxawe yooyu yëpp doon yoo xam ne mënoon nañ koo seede ci jëmm jooju waaye daal ñu ngi koy jaale Sénégal gi yëpp Afrique gi yëpp àdduna wërngal kàpp xam naa nag ki nga xam ne mooy doom ji di Wally mel ne nag carrière am day daal di jëlaat beneen tournure day daal di amaat beneen rebondissement waaye comme Thione Seck nag inspiré na toutes les générations moom kenn waru koo jiitu ci ndono loolu ca mbaax ga lum ci mën a roy na ko ci roy ca yiw ga ca dal ga ak gëstu ba lum ko ci mën a roy rek na ko ci mën a roy kon xam naa ne loolu moo doonoon kàddu yi ndax dañuy wax ne kàddu li ci gën mooy lu tënku te tegu xëy na ñun nag lott nañ ci wax lu tegu waaye kon ñu koy jéem a tënke foofu di wax lañ daan tëje yu mel nii muy falaw kaanati dunya taduumu li waaxidin la kaana rasulullahi xayyan wa baaqiya yàlla na suufu yoof oyof ci kawam yàlla yërëm mboolem booy dawlu yi te saxal ñu ñun tam yàlla saxal ñu ci jàmm ak jub ak xéewal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu